solo ko Serigne Fallou jikko yooyu ma la wax léegi mooy du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj mu jox la nga giijal Fallou xenn yu la xam nga drapeau Sénégal bi ñetti couleur ko composé muy vert ak jaune ak rouge daana ci jël melay boppam day wax ne du ma weer kenn muy vert du ma weer kenn son du ma sonal kenn ruus du ma ruusloo kenn sëñ Fall ne du weer kenn du sonal kenn du ruusloo kenn déedéet doon lu sëñ bi nag warista sa cheikh fi ilmin wa maarifatin wa man sa lisi laa yuri fii ka waarisatu dafa doon sëriñ bi ci jikko doon ko ci melo am taxawaay bu rëy moom sëriñ Fadilu doon koo xam ne mooy xurmun faqiir way ñàkk yépp mooy seen sàq nekkoon koo xam ne ku ma sa jàq baa nga tiit boo ñëwee fu mu sa njàqare dañ xajoo ñëpp seeni bang te bari yërmande nu waaye ma la mel mu mën laa supporté mas naa wax génn kilifa na ko gane si ma mu ne ko man Mbàkke damay ganuk sën bari taq-taq sëñ Fallu na ko may ëttub géej boo ñëwee lu diis diig lu woyof na tong ci kaw bu duus ñëwee na ko toneet la ilaha illallah ganuk seen ëttub géej cey sëriñ Fallu lu diis diig lu woyof na tong ci kaw bu duus ñëwee na ko toneet mooy xajoo gi lépp moom sëriñ Fadilu moo tax sëñ Modou Mamoun ñang nee na man wadda hudda min al axyaar wa man jafa hudda bil axyaar saa yoo ko bëggee bokk ca gaañu baax sopp sëñ Fallu saa yoo ko bëggee waaw man waddahu hudda min al axyaari billahi wa man jafaahu hudda bil axyaari axyaar axyaar bokkul saa yoo ko bëggee rek bokk ca gaañu baax moom Serigne Fadilu fii sëñ Fallu mu nekk koo xam ne moom Serigne Fallou liggéeyal Serigne Touba mooy yitteem Serigne Fallou dimbale jaam ñee yitteem Serigne Fallou dafa nekk citoyen boo xam ne modèle la ci tabax réew mi waaye tabax adduna dëgg la jullit àqan la ndax matal na ponk yi tabax juma bind kaamil aj màkk allahu akbar Alaaji Fallu ballu ban na nu juumun bi liw safut weer Serigne Fadilu mooy weer wi leen di jox leer alil fadilu mislum falaa taxisu jawaadan bi ximaaren fa saara isu na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba Serigne Fadilu lay def Serigne Touba Serigne Fallu dafa boole woon xam-xam ak yitte ju rëy 400 nangam mu fay ciy bor fayal nit ñi ciy bor lu mat 600 et quelques millions mu fay ko ciy bor maye ciy wata lu mat 400 nangam loobu lim bu kenn xamul lim tollu màgg 886 kay 880 nangam tabax juma ba noppi dëkk néeg boo xam ne boo ci tegee kër goo xam ne boo ci tegee bi rek almet mu lakk bàyyi fi dara lu ñuy doon lépp mu jox ko sëñ Tuuba am na njabootam ñoo xam ne 16000 lañ doon am ñooñ dañ na xool leen jumaa ji mooy seen wàll allah xool leen jumaa ji mooy seen wàll sëñ Ahmadou Bari nee na ab gameel ak garam bu cawel laa doon sëñ Fallu ab lan ab gameel ab bool rek bu yow laa doon sëñ Fallu te tabax jumaa ji toll noonu miiri armeel yi ba noppi dëkk ci këru ñax dénk ngay ñax di fayi bor tey faji aaju xam nga ko nax dool te nangu ko nag ngir bañ a tas yaakaar yi kenn sëñ Fallu moo waral mu nekk koo xam ne ñëpp la amoon relation bu rafet umma islam bi yépp moo tax loolu may na ko tiijaanub sëñ Fallu njaagoob sëñ Fallu billahi naarub sëñ Fallu nangami sëñ Fallu nangami ñëpp ko bëgg ñëpp ko bëgg ndax alxalqu yàllu la ahabuhum ilay anfa'uhum mbindee fi njabootu yàlla ki ci gënal yàlla moo leen gën a jëriñ melokaan woowu mu yoroon jikko ju rafet joojoo taxoon ñëpp sopp mu sopp ñëpp fi ne boo seetloo ci biir kër sëñ Touba waxuma foo dem fekk ñu tuddee ko waaye biir kër sëñ Touba njaboot sëñ Touba yëpp da leen a tuddee doom cheikh yi mu toppaa leen tuddee leen ay doom ba tuddee ñoo xam ne ay doom sax nekkuñu ci réew mi Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Modou Massamba Diop ak sëñ Modou Mamoun ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Xabbaan ak ñépp mu di leen tuddee ay doom Maam Mor Jaara Bolom Saam ak
ba tuddee Ahmadou Rafahi ak Ahmadul Badawi ak Fanta Madi loolu lépp jikkoom ju rafet moo taxoon moo xajoo ñëpp moom sëñ Fallu bëgg Sëriñ Tuubaa jeex ci moom tàkk te nangoo liggéey te xam fi muy teg tànkam ak fi muy jaar loolu tax na ba sëñ Pape jëmi sëñ Fallu radiyallahu taala anhu ñi mu bokkal sëñ Tuubaa sax ko gën a bëgg ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñoo ko gën a bëgg waggar ko te nangu sañ-sañ mag baatinam nag ku jubóog boromam la amul addis buy wax ne ab jaam dana jegeñ lu yàlla ci ay naafila ak jëf yu baax ba mujj mu nekk nopp yi muy déggee yàlla nekk nopp yi muy déggee nekk bëtam yi muy xoole nekk loxo yi muy jàpp ndeke ku nekkal yàlla tam doon dégg looloo lay may loolu wallahi xam nga léegi-léegi ñu réyal loo xam ne ñàkk xam yàlla koy waral waaw fa isa sa'alaka ibaadi fa anni qaribun ujibu da'wata daa'i isa da'ani yow mi amul connexion kay amoo crédit te téléphone batterie néew ji mënoo jotee déedéet boo ca sukkandikoo nag ba ne fii kenn du fi woote ak ku woote kenn du jote yow yaa mënta jotee mënee su laa jot waaye am na ñuy jote ñu di leen jot bàyyi leen ñu woote wallaay ci àggaleeg seen mooy yegg nañ fañ war a nekk te bëgg nitu yàlla lan moo ci nekk ci njariñ inna mahabbata awliya al axyaar kanzun azim min kunuzillah isla yuhibbuhum ila man arada la an yafus ku yàlla na mun nga mucc du tabal sa xol nga bëgg gaa yàlla kon Sëriñ Fallu léppam yàlla radiyallahu taala anhu léppam da koo jeexal Sëriñ Tuubaa njabootam léppam alalam léppam Sëriñ Tuubaa la ko jox mës sa am dara lu muy bëgg da nopp buy kañ sëñ bi da ngay defe ni kii sax du doomi sëñ bi yaa raiman misla cheikh yi mahlan fala sa tara doo ko gis yow muy wër ku mel ni suñ sëñ bii doo ko gis mooy lii ñuy waxantu rek suñu waa ji ñëpp ko bëgg waaye noonu danga ko am loolu la daa dox wane loolu ba mu koy tagg ci diine la ko tagg xat jadda diin fa abwaaka noo xat bana dane sëñ Tuubaa mii dafa yeesal diine mel ni moo ko tabax daana ku tëy la woon koo xam ne ku ko mas a jàkk doo gis ci moom mooy ak wegeel te yi mooy forte personnalité waaw moom nga xam ne boo ne ko jàkk danga koy xemee mbëgg waaye nag boo ne ko nag wegu nag waaw wegu nga xam ne loolu la boole woon loolu la sëñ Fallu muy def radiyallahu taala anhu sañ ci dëkk defari mbooloo te bi mu sañcee Ndindi bu donga yi nekkee ci tool yi bu ne càpp ci daara ji mu ne càpp kaamil bi man bu nawet jotee bañ tàmbali tool yi mu tàmbali kaamil bi bu ñoppee ci mbay mu noppi ci kaamil boole mbay maag lépp jébbal sëñ Tuubaa kaamil la te li gën a yéeme ci yërmande sëñ Fallu bindal na sëñ Tuubaa kaamil boo xam ne keroog bi mu ko bindee sëñ bi da ko teg ci dënn bi ne ko lépp mat na sàkkuwaat bu bindal ko beneen kaamil waaye xoolal la ci sëñ Fallu jaayante ngir boroomam biggum mbikki mbindum alxuraan moom bu bindu lu beneen waaye dana ko dama koy jaay ci sartu képp ku la sopp na doon na texe na mucc xoolal moom day demaale gaaw sëñ Fallu daa yéenemaale ñëpp jàmm daa ma sa wax jenn jëm ñu ñëw ndakaaru sëñ Fallu na ko ñaanal ma ne ko maa ngi ñaan ku sukk jébbulu yàlla na dem àjjana sëñ Fallu na ko ñu jébbulu wul nag mu ne ko sama yoon néew ci mu ne ko yaa nay loola ci daxuus waaye ñëpp daxuus ñëpp daxuus loola ci ah loolu mooy irham jami xala waray sëñ Tuubaa sëñ Fallu lu mu def ci sëñ Tuubaa la jël daxuus waaw loola ci daxuus waaye waaw mooy gars yi bëgg a yóbbu ñëpp sawara rek ci yooyu xanaa moom jàpp nañu nit ñëpp xam naa àjjana moom nii ñu ko programme ñoom moom nar naa dana wéet ginnaaw koo en du dem ku la neexu du dem ku la raw du dem ku am loo amul du dem waaw nii ñu ko programme daal àjjana yàlla soxorul sëñ Pape sëñ Fallu dañ ñëpp daxuus la ñëpp dugg mu ne ko lu la ci ñëpp daxuus allahu akbar yàlla dugal ñëpp àjjana teewul mu yàlla yóbbu ñëpp sawara teewul pour moom yàlla loolu du yàqul ci dara wàññi ci cëram waaye yërmande sëñ Fallu waral loolu wallahi mu xajoo ñëpp bi jumaa yi Tuubaa ji noppee bi ñuy wër barab bi danaan sëñ bi fii lañ tollale la fi buñ ko weesoo weesal la ko loo jërut amut dëgg la de boo foofu la jumaa ji toll ma naan ko fii lañ tollale la fi buñ ko weesoo weesale la ko waaye loo jërut amut loo jërul amul loo jërut amul loo jërut amut ëpp na lépp ndeysaan kon lam jaayoon ci digganteem ak sëñ Tuubaa moo indi loolu ndeysaan te defe naa réew mi ñu bari xam nañ sëñ Fallu lu ñu jëflanteeg moom boo doon wër tey def micro trottoir di laaj
da nga dégg ko ne sama maam nee na sëñ Fallou ne ko woon sama maam nee na sëñ Fallou ne ko woon sama maam nee na sëñ Fallou ne ko woon sëñ Fallou yi mu doon def daa leer ñaañ ñi mu ko doon def seeni maam ak seeni bàyyi ne fi mag ñaa ngi fi. ñi ngi fi sëñ Fallou sant bi bàyyi ko kon lam def ñëm defante loon seeni maam ak seeni baay ñooñu lam defal loolu ñi ngi fi wax loo ko mënta wax ak faj ko wopp ak loolu ñaan yàlla la déggoog moom waaye da ngay xool lim joué lim dund ngay xool ñaata dëkk la sëñ Fallou sanc bëri na ñaata nit la sëñ Fallou tërbiye bëri na lool. eggale gi mu eggale jumaa ji Cheikh Moustapha tàmbali ko mu yeggale jumaa ji ba julli ko rek loolu ci yan jamono ko sëñ Fallou eggale ban effort la ci def ci boobu jamono. ci booba jamono lan la ko jaraloon ci boobu taxawaay allahu akbar. xam nga modèle du fi jóg ndeysaan. c'est que lu waay mënul day xam ne moom ko mënul damay bëgg loolu toujours ñu di ko bàyyi xel am na ñooñ waxtu yu ngay wax yow di jàpp ne kenn doxul da nga leen a gisu ndax danoo dem xam nga taxaw ci gaar bi si gisoo kenn ci arrêt bi naan no dëkk bi dañoo yeewoo fekk yegg nañ dem nañ. yow 6 heures nga jóg gars yi dañoo tëdd ñoom dañoo reer rek taal dégg nga li wax. yow nga ñëw ci arrêt bi nag naan dëkk bi dañu yeewoo. naan dañoo yeewoo fekk dañoo dem nga jàpp ne kenn demul. waaw waaw dem nañu fekk na yow da ngaa gisul kenn fekk gaañ dem na xam nga tey par exemple wallaay. misaal c'est sëñ Saliou mii mujj ci doomi sëñ Touba yi jalla taala. yàlla wan. fukki junneeg ñaar la fi bàyyi ci dongay laxasaay te ab dongam du yalwaani moo lay dundal di la faj di la wodd dëkkal la di la jàngal te doo fay 12000 ndongo. waaw loolu koo xam ku ko def ci kuy woote ci diine l'islam kon bu ñuy wax ci éducation bi defar nit xanaa war nañoo jël ci moom misaal koo xam ne ñaari doom mënoo koo seere li may wax ne ku sa ñaari soxna jubóogul mënoo defarum penc di dëgg la de. loolu nag moo dal ñu bari Sénégal dañoo war a ànd nekk benn te yow sa ñaari soxna jubóowul fi ne boo réglé woon ba sa ñaari soxna rek jubóo rek ban bàyyi àtte bi rek penc bi jag fi ne kenn ku ne ña nga war a jubóol ak ñoom rek ñeneen ñan war a jubóo waaye ba ci sa tool nawet bi ñëw nga bàyyi fi sa tool mu booy xam nga tey yaa ngi sëpp sa gopp den ak kenn ab toolam ñax ma bari fa nga sëpp sa gopp au lieu que nga bay di yéemu ci ñaxam mu bari ma naan sa waay toolam bii ren dugubam ji dana yàqu wala gerte gi dana yàqu mais yaa ngi taxaw yow tee ngaa bay fekk yow bàyyi ko. ñu baax ñii looloo taxoon ñu raw xam nga sëñ Fallou jalla taala. xoolal ni nit daan def mel ni da nga koy nax te da koo xam ndeysaan. ñëw na ko damaa reyu tubaab ak dama am soxna mu am gone yow laa ko tuddee for gone gu tudd Fallu ñëw na ko kii Fallu la tudd ak lépp mu supporté loolu mooy jikko ju rafet ndeysaan. ndax yaakaar lay bañ a tas kon jikko yooyu buñ bëggee sëñ Fallu dañuy wax ne nit ku mu bëgg da koy roy nuru ko. kon jikko jooju rek yooyu lañ war a roy bañ a bëgg mag ñi ak yéemu ci ñoom te duñ roy seenu dox yi te wallahi ku la dàq jotu la lu mu for sànni la dëgg la. ku la dàq jotu la lu mu for sànni la wallaay lu mu for sànni la. te nag nit day am fulla nit day am fulla am nañ ay royteef nañ leen roy te yéenante ñëpp yéenante jàmm lu waay bëggal boppam mu bëggal ko mbokk ab jullit sax moo warul la toog di xalam ci mbokkum jullit ab safaan wallaahi. warta am jot. ab jullit warta def loolu daa war a bëgg ñëpp mucc ba noppi xalaat ne bu fekkee ne am na kenn ku dul mucc moom la war a doon mu mañ ko jorte kenn nag waaye defe ne yooyu yaay mucc waaye ñu si dul mucc loolu du jikko kon ginnaaw waxtu wi 5 heures du matin. jot na waaw. ah doyaluñ de. Sophie. Sophie na indil xëdd bi.